xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. ay tension yoo xam ne daal nay éclaté ci diggante ay militants yu passif yi nga xam ne ñoo yor pouvoir bi ca Kër Massar ab randonnée pédestre buñ organisé woon samedi par les magi passif daan nay dégénéré mujjee ci ab affrontement entre partisans yu Waly Diouf Bodiang ak ñi nga xam ne ñoo di Seydou Diallo di coordonnateur de Pastef dans cette localité. Selon les informations recueillies des proches de Seydou Diallo ñoom ñi daal dañoo saboté manifestation bi pour protester nag contre la présence annoncée de Waly Diouf Bodiang ñoo ñi daal détracteur bi nag jàpp ni moom mi ab originaire de Kër Massar maanaam kon dëkku Kër Massar. Face aux tensions et pour prévenir tout débordement le préfet a décidé d'annuler l'activité. Loolu nag mooy même scénario bi nga xam ni am na ci Mbour, même situation à Mbour où la localité Diomaye Président devait tenir un grand meeting cet après-midi au stade Caroline Faye en présence du chef de l'État Bassirou Diomaye Faye. Parallèlement, la section passive de Mbour avait également prévu d'organiser une activité politique au même moment. waaye ab changement de dernière minute moo am ginnaaw coordination départementale, l'activité a été annulée après ab rencontre avec le préfet. Les organisateurs ont décidé de surseoir à la manifestation ginnaaw bi nga xamante kon daan nañuy amal am ndaje boo xam ni amal nañ ko ak préfet. Le fils des septuagénaires impliqués dans cette affaire a tenu à apporter sa version des faits devant la presse. maanaam kon maire bi ñuy wax naan dafa am 75 ans ñu jàpp ko ci mbirum agression yu ni mel doomam bi ñu wax ne ci la bokk de daan nay àddu ci boobu leen mbir daan nay contester fermement accusation yi nga xam ne teg nañ ko ci kawam ak yaayam daal dénoncer ab traitement médiatique bi nga xam nag daal jàpp na ni dañ leen présenté comme ay agresseurs selon ses déclarations. loolu nag daal mu jàpp ne ab tentative délibérée de certaines personnes de nuire à leur réputation la waaye tamit daal di yàq seen image waaye seen image famille. moom mi daan na def ab demande formelle au chef d'accusation de l'enquête daan na jàpp nag daal mbir yi ñi ngi xew waaye nag li waral mooy maanaam daal am nouvelle zone d'ombre la boo xam ne am na ci affaire boobee te justice nag mi ngi continuer di jéem a établir les responsabilités de chaque partie. di ñaan ngeen abonné activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.